cey Xelcom xéewal matale na taalibe Serigne Saliou Mbàkke bee ko yor mën ngeen leen a fekk ci biir YouTube bi nga def cabinet Xelcom xéewal TV da nga fa gis lu gën a yaatu ci seen wàllu liggéey. Ahmed Ndiaye jërë ngeen jëf président de la République Diomaye Faye ak taxawaay bi mu amee ci la Walf Quotidien xëy taxaw ubbil yéenekaay bi li mu gis mooy Diomaye mi ngi indi ordre ci biir Pastef ak di yamale ka sanctionné ñi mu bokk langue politique te ñu dëkkee ko sa lawlu di yëkkati ay kàddu naka sudul noona di ko teg ci kawam yéenekaay bi nañu ñii da leen di folli ña ca des yoon jóg ci seeni mbir wax ci ñoom journal bi dañu fàttali ne bu weesoo Azoura Fall mi ñu téye ci hôpitalu Dof ya Libas Fall bu yëmbal yéenekaay bi nee nañu moom it teg nañu ko loxo am na keneen ku ñu naan Sadikh Traoré di responsable Pastef bu nekk ca Kees moom it Walf Quotidien mi ngi ñuy xibaar ne ma nga ñu téye ci garde à vue ca section recherche bu Ndakaaru li ñu koy tuumal ba téye ko nee nañu mooy dafa def ab vidéo di ca méngale Diomaye Faye ak ab traître keneen ku nekk ci loxo yoon te ñu war ko àtte tey point actu nee nañu mooy chroniqueur bi di Abdou Nguer moom it def na daanaka weeru yàlla ci kaso bi ñu ko jàppee ak léegi tuuma yi siiwal xibaar yu wérul di diffusion fausse nouvelle mooy tuuma yi ñu koy toppee journal bi gis ne am na nu muy demee tey jii bu taxawee tribunal bu ñu ko àttee bàyyi ko mu dellu këram dem korité ji fa ci ak koriteem kaso leer journal bi nee nañu mooy beneen chroniqueur bi ñu naan Adama Adous Fall dawal oto te amoo permis tuuma yooyu la ñu ko jàppee ba mandat dépôt ko démbu jël yóbbu kaso ku sa yaxu bopp pour réer wolof yi nee nañu da ngay fëgg sab kàng ginnaaw journal yu bari génn ñu tey ñu génn feneen seeti xibaar yi ci site internet yi doore ko ak IGFM mi ñuy xibaar ne Touba suba ci samedi ji ci la ñuy julli korité imam Serigne Abdou Diop moo ko xamle démb jot li ndigal li xamle ne jotuñu benn xibaar bu ñuy xamal ne weer yu feeñ ba tax korité gi jàpp nañu ko samedi Seneweb nañu bari na ay këri diine yu jàpp korité gi suba ci samedi ji fu ci mel ne Touba Tivaouane Medina Baye ak yeneeni këri diine waa Konakok di commission gi sàlloo séntu weer ci réew mi yéenekaay bi nee nañu bi ñu dajee démb séntu weer wi li ñu gis ba def ko ci bu communiqué siiwal ko mooy weer yu feeñul ba tax na suba ci samedi ji ci lañ jàpp korité gi Dakar Actu di ñu xibaar ne famille omarienne tey la ñuy julli cellule communication bu kuréel gi ñu naan Ahbab les amis de l'Hadji Omar et de la Rabita ñoo ko xam le démb ci communiqué bu ñu def ba leeral ci communiqué ba ne julli gi jàpp nañu ko 9h30 tey ji lay doon ca mosquée omarienne bi fii ci corniche bi ci njiital imam Thierno Saïdou Muntaga Sénégal 7 di ñu xamal ñeneen ñuy julli korité tey ci àjjuma ji coordination des musulmans du Sénégal tey la ñuy julli imam El Hadji Rawane Mbaye tey lay julli ca grande mosquée bu Fenêtre Mermoz leeral point net yi mu xëy fësal tey ji bokk na ci nomination yu bari yi am ci police bu Sénégal yéenekaay bi nañu bari na ay commissaire de police yu ñu jëlee fa ñu ne woon yóbbu leen feneen ku ci mel ne commissaire de police Daouda Bodian ma ne woon ca police bu Guédiawaye leeral point net nee nañu yóbbu nañu ko Touba. asalaamaaleykum wa rahmatulahi taala wa barakaatu waa cabinet Xelcom xéewal képp ku bëgg mbind mu sell ta rafet jekk lool mbindum loxo mu taaru képp koo xam ni ittewoo nga ku la ko defal wooteel gaaw ci cabinet Xelcom xéewal ci 77 861 53 25 77 861 53 25 ñu ni ma DJ Mbaye normal la ñuy bind macha allah àddina bàyyi nañ ca xel ndax mbind ma dafay leer naññ te duñu bàyyi benn araf loxo la ñuy bindee ñu ni ko yàgg a siqal bàyyi nañ ci xel seenu mbind mu jaar yoon set wecc leer bay leer xat tax na nag ñu duppee leen ay écrivain waa cabinet Xelcom xéewal loo bëgg ak nu mu mën di toll mën nañ la ko bindal numéro téléphone bi ngir yeneen i information 77 861 53 25 77 861 53 25 gérant ba di Seydina Ousmane Sourang taalibe Serigne Saliou Mbàkke la bëgg boppam respecté ay ditam la ko ñépp nawe ngir liggéeyam bu jaar yoon cey Xelcom xéewal matale na taalibe Serigne Saliou Mbàkke bee ko yor mën ngeen leen a fekk ci biir YouTube bi nga def cabinet Xelcom xéewal TV da nga fa gis lu gën a yaatu ci seen wàllu liggéey